xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD. kii di Ousmane Simer Diouf di ancien président de l'Union des magistrats du Sénégal démb ci élection bi ñu daan amal ngir daal di tabb ku ko war a daal di uutu ci bopp Union des magistrats du Sénégal moom ak Ousmane Diagne di ministre de la justice amoon nañ fa ay gis-gis yu waroo c'est li ni mel kii di Ousmane Simer Diouf yëkkati woon na ay kàddu daal di défendre justice su réewu Sénégal si daal di wax que ne ñoom en tant que ay magistrat bañuñ ku leen daal di critiquer waaye ne ñoom lenn rek la ñuy daal di bañ moom mooy discours politicien yi nga xam ne dañ koy jël di ko attaquer ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci justice su réewu Sénégal waaye tamit kii di Ousmane Simer Diouf xamaloon na Sénégalais yi que ne pouvoir judiciaire bi nga xam ne ñoom si lañ daal di nekk bokkut ak pouvoir législatif bi nga xam ne moom la député yi daal di nekk ne pouvoir yooyee bu ci nekk ak pouvoir bu indépendant nga te ne li ni mel moom moo sabab benn député amul sañ-sañu daal di oolu akub magistrat ne da nga koy daal di déglu biir assemblée nationale ci akub commission d'enquête parlementaire. ginnaaw nag ba kookee di Ousmane Simer Diouf yëkkatee kàddu yooyee kii di Ousmane Diagne di ministre de la justice daal dina ko ciy tontu kii di Ousmane Diagne ne lu leer ba am moom mooy que ne justice su réewu Sénégal ci at yu mujj lu ëpp ci sénégalais yi ñoom ci seen wàllu bopp ñoom ñoo koy daal di critiquer nee nag buñ daal di jaawal liñ dippee critique ak discrédit maanaam ñàkk gëm bi nga xam ne léegi askanu réewu Sénégal gëmmatuñ ko justice su réewu Sénégal nee nag moom daal dinay xam que ne justice texte yu fa nekk ak loi yi nit ci wàllu boppam moom moo ko daal di amal te ne bépp œuvre boo xam ne nit moom moo ko daal di amal par la force œuvre bu imparfait lay daal di doon. waaye ne nag moo ngi soññ képp kuy yëngu ci ëttu justice ci réewu Sénégal ngir nga koy daal di defee sa teeyaayu nafsu daal di koy def nu gënee tëddee njaaxaanaay ginnaaw li ni mel ci élection bi nga xam ne moom lañ daan amal démb ngir daal di tabb ku war a daal di uutu kookee di Ousmane Simer Diouf si ñett candidat yu gënoon a fës kii di Mouhamadou Ndiaye Sarr nekkoon chargé de la communication bu l'UMS moom moo jël 3e daal di am 58 voix. waaye tamit ginnaaw kookee ku ci daal di topp du kenn ku dul Abdou Khader Xawsu Diop mi nga xam ne moom moo nekkoon secrétaire général ci UMS moom 76 voix la mujjee daal di am ki nga xam ne nag moom moo daal di jël raw gàddu gi du kenn ku dul Cheikh Ba mi nga xam ne daal dinay am 104 voix. donc léegi ci réewu Sénégal ki nga xam ne moom mooy jiite UMS l'Union des magistrats du Sénégal du kenn ku dul Cheikh Ba. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.